تفر بمتسل جنة تفر بمتسل جنة تفر بمتسل جنة. L'actualité à tout basser sur Dakar Instant. ñu ngi fii ci Jannatul Mahwa kooku di Serigne Saliou Thioune mu ngi noonu di génn ngir mën a dem teeru nag yi maanaam nag yi def seen départ ñu dàq leen ñu ñëw Jannatu. Serigne Saliou Thioune moo nekk noonu ci bunt bi noonu nga ko séenee noonu mu def mbasin bu gris koppati bu weex mu ngi noonu di waxtaan ak mbokk taalibe yi. Serigne Saliou Thioune a ngi noonu mu ngi noonu taxaw ci buntu pale bi seen nga noonu kenn nga noonu génn ci rakkam muy Serigne Khadim Thioune maa ngi seen Serigne mi daal di Serigne Saliou mi daal di moom it ci ginnaawam noonu ngay muy saafonteeg mbokk taalibe yi mu ngi noonu moo dugg ci oto bu weex bi noonu mooy dugg noonu ci oto bu weex bi mu ngi waaj a départ ngir mën a dem ci jëli nag yi ndax tey jii lañ war a dàq nag yi ngir ñu dox def na baayam daan def seen nga gaa ngi noonu suñu mbokk journaliste yi ci L200 yi seen nga leen noonu voilà mbokk yi ngeen gisee gannaaw bi ñu départ Jannatul Mahwa ñeneen fii nga xam ne mooy yoonu njurul bi fii nga xam ne fi la nag yi daje ngir waaj a départ utali Jannatul Mahwa seen ngeen noonu nag yi nga xam ne mooy ay nag yi Serigne Saliou Thioune moom Cheikh Béthio seen ngeen nag yi noonu fii nga xam ne fi leen dajale ngir ñu war a départ jëm Jannatul Mahwa Serigne Saliou Thioune moom Cheikh Béthio nii la def tey lii nga xam ne mooy première màggalam gannaaw bi ñu waaye wanee ginnaaw ak léegi ndeysaan mu doon lu daw yaram ngeen ànd ak Dakar Instant nee leen lépp loo xam ne xew na ci màggalu Serigne Touba gi fas yéene lañ koo dëgtal fii ci Dakar Instant. kon ni nga leen ko gisee ne nag yaa ngi noonu di départ utali Jannatul Mahwa niñ ko waxee danañ jaar ci jumaa ja buñ fa jógee jaar buntu kër Serigne Saliou Mbacké nañ ko doon defee doo ko tegu ci xàll wi nga xam ne moo jëm Jannatul Mahwa nag yaa ngi noonu ñuy dàq ñu dox di jëm seen nga noonu nag yaa ngi noonu di dem mu ngi noonu ñuy dàq di dem jëm Jannatul Mahwa ñaareel li ngeen ko gis ci image mu ngi noonu seen nga gars yi départ nan nag yi départ nan lim bu takku la dégg nga ni ko gars yi waxee lim bi nga xam ne moom la Cheikh Béthio baayam ba daan def tey romb na ko muy tànk kanam Serigne Touba yi seen nga noonu nag yaa ngi noonu ñuy dàq muy dem ñu ngi noonu départ utali Jannatul Mahwa. sama am Serigne Saliou Mbacké moo ne woon Serigne Touba bi mu ñëwee ci jamono feeñal ne góor yàlla samp Cheikh Ibra Fall muy Lamp Fall ba féete kaw man Serigne Saliou Mbacké maay samp Cheikh Béthio Thioune lu mu ñëw jamono ci Serigne njabootu ba mu féetale kaw abadan Cheikh Béthio Thioune moo féete kaw lu Serigne Touba ma sa teg ci kanam nga jaw ri ni doomu aadama yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moo ko wax waaw Cheikh Béthio Thioune dañ ko arrêté addina bépp ne nguuram fay na dëgg la dañuy fen Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké làq ko jamono addina bépp ne nguur ak Cheikh Béthio jeex na mu gën a màgg Serigne Touba Cheikh Béthio Thioune làq ko jamono te fi Serigne Touba Cheikh Saliou Thioune ñëpp ne jamono daanu na mu gën a màgg waaw tey di dégg na soxna Ayda soxna Fati soxna Khady soxna Ndey soxna Maam Diarra tout le monde njaboot Cheikh Béthio kenn ku ne samp nga waañ fu la neex Serigne Saliou Thioune def 100% li Serigne Touba Cheikh Béthio Thioune doon def murid ñëw leen xoolaan leen di est-ce que Serigne Touba fii dunya wala axirati kii ko mas a def ci jamono dootu doog ba dina tukki keneen dootu bi def lu ni man Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ko wax est-ce que murid xool leen fii am jërëjëfati murid tey ñaan Serigne Sall yàgg fi lool te wér te xam ne li ab tàmbali la ndaxte suñu pas-pas ak suñu yéene weesu na lii ngeen gis si ginnaaw Serigne Touba nag amul dendandoo li may wax ba bëgg koo wax mooy nañu xam ne Serigne Touba moom lu ko waaye dafal jar na ko te sëñ Béthio dañoo ji ngor ci bañ a am juróom-ñetti at la ñu ànd ak moom mosu ñoo nargal ci dudul liggéeyal Serigne Touba dimbali nañu nag ci wàllu xam-xam mën ne su la jaawale loolu tubaab bi naan xam-xam idéologie di ko teg ci njort ak foog loolu mu sëñ Béthio weesu la nañu ko li ñu war a xam ba xam ko mooy
dañ koy ñaanal rek wax ji nag da koo matul nee na jëfi kenn du ma ko jaawale kenn xam naa jëf ju ne na mu toll ak les ci amee te ñoo ngi sant bu baax di sàkku nag yéemuñu lii ñu def dañuy sàkku mu nangul nu ko ndaxte moom xeebul lu tuut yéemul lu rëy Serigne Touba moo amul morom lii ngeen gis nag day lu ñu xeeb lool te sant bu baax ci pas-pas gi mu ñu defal ba nu am ndimbal li am tawféex gi te xam ni lii ñu dëgmal buñ fi yàlla bàyyee te ñu ngi ñaan mu bàyyi fi ñëpp danañ ko wees te di ko wees ndaxte sëñ Béthio lam ñu jàngal mooy cant bernde rendi loolu nag. waaw ni ngeen ko gisee ñu ànd ak kenn ñi nga xam ne mooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum nag yi muy jëwriñ Abdoulaye Fall jëwriñ siyaar nan ñu ngi la koy dellu bu baax. jëwriñ tey lan ngeen yëg gannaaw bi nga xam ne ay at boobu ak léegi bi Cheikh Béthio dalee maag léegi yéen ànd ak moom ci wàllum nag yeeg lépp tey ngeen gis lii gannaaw bi mu bàyyeekoo ci ñun ren di màggal gu njëkk bu Serigne Saliou Thioune ngeen am lu mel nii naka ngeen ko dundee. waaw moom de xanaa di sant Serigne Saliou Mbacké rek boo ñu xoolee moo xam ne ñun fii may wax ak yow dañoo bég ndax dafa yéeme Serigne bi làqu ci saayir première màggal taawam toog di xalifaam mu demee nii mu demee ak ko xam ne yëf yi demee da ngay santaat Serigne Touba bu baax a baax di ñaan Serigne Mountakha yàgg fi loolu te wér Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké yàgg fi loolu te wér Serigne Saliou Thioune yàgg fi loolu te wér ndax moom day wane na ne fi bàyyam tegoon tànkam foofu rek lay jaar ñun nag ay jaamaat lañu fas yéene nañu àndee woon ak waajuram ba la ñuy ànd ak moom ba faaw lu mu bëgg ci la ñuy ne luñ ñu tere duñu si lu mu bëggul duñu si seen di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te di leen sant bu baax bég tey béglee. jërëjëf ñu gis limu nag bi mu doon lim bu takku mu tarkalla macha allah ñu gis ko Cheikh Béthio daan def lim bu daanaka bu toll nii wala bu ko jege tey fan la lim bi toll. waaw loolu moom ndigal lañ ci amoon ci Cheikh Béthio mooñ ci bësoon a jox ndigal ci ne bu ñu ne wutatee nag yi ba noppi indi ko buñ ñu laajee buñ wax lim yi waaye nee na nañuy bàyyi nit ñi rek ku xoolal sa bopp konteel sa bopp loo jàpp loolu la waaye nee na boo ko dee lim di ko wax day nuroog ngistal ndigal loo ñu fi bàyyi woon nag moom la ñu fas yéene di jëfee waaye ñun daal sant nañ ko premier màggal jëf ju toll nii dañ ciy ñaanal sëñ Saliou Thioune yàgg fi loolu te wér tey bëggaat loolu ci yéen jërë ngeen jëf. jërëjëf mu nekkoon jëruñ Abdoulaye Fall ci moom mi nga xam ne moo jiite wàllum nag yi ni ngeen ko déggee sëriñ bi da leen teral woon ñu wax lim bi waaye lii ku ko xool ci si ay bët lim bi dana naqaree takk dana naqaree jàpp te buñ ko déggee ci nit ñi ko waxee mu mel ni ci diirum ñeenti weer ñoom ci leen dajale lii lu nit ñi dajale ci ay at ñoom ci ñeenti weer lañ ko dajale kon ñu mën a wax sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée moom Cheikh Béthio jàmbaar la jaar na fa waajuram wa jaaroon di Cheikh Béthio tey kenn du naattal ba ndaxam Cheikh Béthio mu ngi fi wala nekku fi ndax la mu daan def bu deful lu ko rawit jege jëwriñ Modou Fall Dalifor jëwriñ Modou Fall Dalifor tey ñu gis na nga ñëw ci dàq nag yi naka ngeen dundee lii tey xanaa bég rek te doolee sant Serigne Saliou nga xam ne kat diggante fi sunu sang bi defee secret bi ak tey kat diir bu gàtt la waaye ndigulu Sëñ Tuubaa nag daa mën a yóbbu ab taalibe fu ne te lii kat Sëñ Saliou Thioune mii di sunub Serigne tey jii ak ëllëg ku gis nii mu doxee ci màggalu Serigne Touba gi nga xam ne jëfe ndigal rek wér tey sunu xol dafa sedd yëgunu sax ne ñu ngi dox ndax mbig mun am di jëfe ndigul Sëñ Mountakha mii nga xam ne kat ku fi am dara moo la ko jox loolu day santaat nañ ci Serigne Saliou te kat nanu dem lu ñuy gën a dem muy gën a leer Sëñ Sall ab yaram ak tegginam ak taalibeem ak nangoo jëfe ndigul Sëñ Touba mën na koo yóbbu kat fu nit ñi xamul kon ñu ngi santaat Serigne Saliou kat ci nag yii nga xam ne bisub Sëñ Touba bi kat xeebu ci ginaar nawu ci gileem jëf ji sax waru nu koy tudd ndax Sëñ Touba kat lu nu ko defal ci àdduna taxut nu fay lim nu defal noonu Sëñ Touba noonu sant ko rek di jël sunu ñaq ak sunu doole di ko jox loolu rek moo nu war nun daal màggal gi ñu ngi invité ñëpp Jannatul Mahwa ànd ko Sëñ Saliou mii di taawub Sëñ Béthio bi nga xam ne sampub Sëñ Mountakha Mbacké la ba àdduna bépp xam ko kon kat nanu góorgóorluwaat rek te nekk ci Sëñ Mountakha ne na nan ci ne rek noonu bu nu ci nekkee lépp ñëw ndigal loolu la nu joxe nanu ci ne kon nekk gi ñu ci ne mooy waral kat wax dëgg fa Yàlla lépp dina ci fekk nun de sunu aaju faju na ndax ba nu amee Serigne Saliou la sunu aaju faju tey ak ëllëg billaahi Serigne Saliou faj na sunu aaju tey ak ëllëg kon cant gi nag yi ñu ngi ko nii di ko jaarale buntu kër Serigne Saliou Mbacké fa ko Sëñ Béthio doon jaarale foofee lay jaar kon noonu sant rek nu war bég nañ lool tey ñaanal Sëñ Saliou Thioune mu yàgg fi lool te wér yàlla na fi yàgg. ba tey ni ngeen ko gisee ci image yi ci dàqum nag yi ñu daje fekk suñu mbokkum taalibe suñu rak suñu xarit di Tawfekh Mbaye Tawfekh bégg nañ la. waaw maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen béggee tey sant bu baax ku gis lii xam ni
Serigne Saliou Thioune amati na ndam barke Serigne Saliou Mbacke bég nanu sunu xol sedd na yàlla ñëpp am jàmm ci barke Serigne Saliou Mbacke teral nanu sagal nanu barke Cheikhul Khadim moom kaala gi waaw ndaysaan waaw Sëñ Muntaxa moo bég ci sunub Serigne jox ko kaala moo waral ñu way ko boo déggee way wi rek di nga xam li ñu bëgg wax yëpp waaye loo ci mën a dégg daal Sëñ Saal am na ndam looloo tax ma tegoo kaala gi maa la ko wax sant nga yokku nga doo taw te kuule nga sëriñ bi aar na la jox na la kaala ga tey ci daa xam nag yi ñu ngi egsi fii ci booli armée yu njëkk yi seen nga mbooloo mi neen génnee waa Touba neen génnee ñu naan jërëjëf Serigne Saliou Thioune Serigne Saliou Thioune dégg nga yaa booy nga ne ci barke Seexul Xadim Sëñ Saliou moo bégloo suñu xol bi billaahi ni mu jàppale waajuram bi ca kanam rek la jëm ci barke Seexul Xadim turandoo mi dana ko jàppale barke Serigne Touba ca kanam rek heure bu jot fii lay jaar suñu xol sedd guy ñu ngi ne ci tournal ko ñu armeel bu su set fii lay jaar suñu buntu kër waaye kontaan nañ dañ koy ñaanal rek nag ca kanam rek barke Serigne Touba ca kanam rek nag yaa ngi noonu cey Serigne Touba cey Serigne Saliou Mbacke maa la ko wax lépp ngir 18 safar seen nga ko noonu seen nga noonu Saliou Thioune lan wax jërëjëf Serigne Touba sant Seex bi rek sant waa këram jërëjëf Serigne Touba. xam nga nit ñi taxaw dofuñu ay nit lañ yu ànd ak seen xel awale fi loo fi mën a awale bu teguwul ci ndigal faale wuñ la gis nga nit ñi kenn woowu leen xam nga li ñuy way ñoom ñi taxaw jàmbaari baayam ñëw na daa jël tànki baayam gis nga gaynde du jur muus barki Serigne Saliou Mbacke. ndeysaan dégg nga xale la ni waay jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf. waaw kooku Omaro la Omaro mu Cheikh Béthio Omaro nga ne. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf. ba tey ni ngeen ko gisee ci image yi gannaaw bi nga xam ne jógal nañu buntu kër Serigne Saliou ñu ngi nii tegu ci yoon wi nga xamante ne moo jëm Jannatu Maxwa seen nga noonu ñuy tourné ci jumaa ji. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.